Yalla bindul yamal kon fo rombu new ju dole de ko dimbal dimbali new di dole waw ki ku ko gëna nek new di dole Sebab li lu ko jar am nga boy bi dana ray bopam ci atelier bi teub dal boy bi ken xamul lu mu nek yow li jigul bant sax astuma nit de nga yakar lu mu xalat fi mu ne law ba yow tamit ki lu mu wara fiyan han andu ni lu mu nek ni c'est normal ñepp wacc na apprenti yepp wacc dem sen keur agn bu neex mais mom xol lu muy agn paye tiaf dañu li normal dama rek boy bi amul ben problème bu dul yew 5 heures du matin dugg ci car yi lela du fay moy ubi atelier bi moy tej atelier bi boy bi dana dina ci atelier bu mu jow ci mom wa ye ko mu jakar lo ni dama rek xamna fu mu nek ma nga fu sore eh wala muy dof dof jogul taxaw sama rek ci wiñu yow da nga mel ko amul bok sama rek jogul lo agne wa ye lan la lo agne lan la la wa mais dama la laaj lo agni ba ngi lay luma agni même sama laaj man luma amé bu wé té ma xamal luma agni sama koku wo solo man xamna ni boy ganar rek nga xam boy ku door ganar ganar bi c'est normal fay tiaf wara agni ci bu jënd bu fat trac wala nek fay tiaf ngay agni yow histoire ngeen wud wala lan
histoire sama rek ñi nga nane gette sin zalum gi gette dess tu fa bu mu joge na sécheresse bu ba wi ma xam nga ne mënu len su ngeen taxawé di mu wax dara té faju mako xam ngeen amna lu tax xol mu ci dess mer bayi len ma su ma bayiwul patron bu ñëw dina ko wax su ko mënu faj nak man nako faj jottu ma yeen dara ku ngeen gis xép ko nak dama la defal yow ya def ci xam ñu bayino xër de ñu ngi lay ukay taf han Il faut me dire que tu es. Il faut me dire que tu es. Ndey li nak yago mo ndey bu gisee man na nga waxtaan ak yow tay du won pour dara jamm ju ñu am rek motax mais suma xamone ni ngay solo bindi ma lété du fi nek sa jour ndey li jaru ko won jamm nga kat ah ndey dara du dara tay li na la limay yëndu fi du wañuuma dara wañu na dara du dara ci man jaru won ana yow tata deggul li ma la wax nénala bu ma amone grand frère dima ko waron jappé non la la japp yi du dara adina kay dimbalenté fi lañ ko fekk fi lañ koy bay ah merci ma yé école bla may ta ndé bo gissé li am fu mu nekk ci man dafa fekk ni yag na ci dëkk bi té fi ma né ci atelier bi ma fi bëgg yag day cionou bu ne daj nako ci adina waye li ma defal ba mu juddou ba tay nit ma suma ko defal ndey li nga def sorina trop ci man xala nga yakum ti wa wa dama yakum xam nga carrière wa comme ni ma la ko waxe won demba a partir de demain dal mo meun nga ñew ko nga def agni agni ci wa men day ñoon na lu yeb metu ko won man li ma nek ci atti fi tam na ko bu mu wañi dara li ma fi yandu tuduma agni bu mu jani bu mu wañi dara lol nak la bëggatul taxa li du dara adna dimbalante rek mo fi nek ni ma la dimbalé tay mën na benen yoon nga dimbalé ma lu mel non wala lenen man ma bëggul sonal ken mo taxone yer rek mo wax la ni xaj nga ci sonalo ken xaj nga ci wa day da xam nga ñu def buma démé dina ci waxtaan ak sama papa ak sama yaay dal lepp bima ci wax rek dina la dede en tout cas dal demé mom dina la xaar xana xamone man dama la tek comme mon grand frère mais bu nekkon ci situation bi non lay démé di dal du dara bu ko jappé dara lu muunt doon dal demé mom dala xaar baana lu ci mën ci am dal dina la ko wax lu muunt doon dal en tout cas demé dina la xaar baana baana wa oké oké ha kon wax ci dost yow ta bando yakum di non xam nga may ubi atelier dama bañ gaay ñew sama gina ah wa ne gontu jotagul mu dal affaire jaar yu dal yakamtu lu dul ñu ina wala ina reka nga dem sa yoon do waxtaan do def dara man da jaar non du dara même man dina bëgg wax ak yow waan bo tujiwul sa bop duma la mëna ñëmé ñu bëggoon dal nga mel ko ci kër bi wax dëgg yalla melo non day du dara pourtant de ci sa kër la xamna ko parce que li yamay defare ni ci man seulement dafa fekk rek tamatuma waxtaan wala di kaf di re yoy ay and mom bit nako am depuis bima baye école ba legui parce que andatuma ak ay nit ay jang ci école waaw dem na ba secondaire tu da nga baye tay ñu nga jang na tollu fo xamni même bo bëggé continuer sax il faut nga yor ay moyens wala am ko la dimbali febar motax ma bayyi na ron na continuer sax waye école privée mo fi sasson
té école privé xamata ngay fay comme sama wajur tamit sen loxu jotul trop sen ginnaw mun ni mon faire lol mo yaax sama jang té nday tok na fi guddi yo xamni dal metti won na trop ci man tax sunu kër ci man lañu yaakar sama papa bi mu retraité ak légui ëpp na ñent yaat lu ne def nako bi sama bima baye jang pour au moins am luma liggéey wala lo xamni mën na len ko dimbalé fu ne dem na fa ñu ne dugg na fa waye fo dem rek ñu laaj la diplôme wala fi ñu laaj la certificat de travail ben métier nga te comme yor moon dara mëna won daal ñu mën ci def dina genn kër gi jëm jangi benn métier sax mo gën ndax yew di gis sama yaay ciono bi muy daj pour togg ñu lekk rek dafa metti won ci man lolu mo yebbu atelier tonton bay sax na fa demal sa mbokk wax ko sama torom top na ko semaine ba mu jegi mu bayima fofu may liggey mu ne ma kay jang ci bu la nexi ñima fa nekkal ñom ñu ci ba dañen embauché motax midi ñom meun nañ dem agni bind luñu bol ñeneen ñi ci restaurant fofu lañu agni ay man lima fay yendu yoy yep du mu agni dara comme may jang ma bëgg dal mu ma gënal lo rek la dal len laaj comme yow am nga chance jang école bo mi ngi fi ay cours du soir bo wacce bo liggey ba wacc ay 6 heures yoy nga dem jang ci courage dal mo ngi gën arrange bëgg na ko mais man sax cours du soir yoy mo gëna way lo gis fay la comme apprenti la bu ma ko don jang dina luma ko fay te lo lay metti yalla xam na ni bëgg na ah lo kay du dara mom kay fekke ne mën nga ko dal man momay gën te mo ding ci am diplôme e ba mo diplôme do meuna avancer djem ko def dal mo gën mo ma kay bëgg waye nak comme dama gëjë jàng tamit da ko bala ma ko def tamit dina ci mo rattraper wat xolaat ji fi ko kay mo bëgg xalaat sama wacce di djem mo xolaat fi mu ne ni yo xam nga ne man duma jël man damay lire ni rek man guddi la jàng légui mën na bu mu wacce avant may jàng ngon gi ma jox la quelques cours ah d'accord lolu gënou rattrapage waaw da bu ñu ñëmb ci kanam ci na mëno commencé inscrire waaw ok centre de formation tay ni comme ta ngay ñëna ngëto ah wala waaw moustapha ay na la tan ci ah wa kay ñi la way way yow da nga ki lool noppé noppé ba mara di tal ah man de dama mujjoon waar sax mané ndé yow sa nit ki mom du wax de wala du dara mom ko fekk ni ma doon ko wax ñu kay dafa noppé rek tay ba bëggé ci dëgg dëgg man day wax la na ni kéro bu nga fi ñëwé yaaki la yemale kep ndax jabot ko bëgg doomum rek bëgg na la teyit man yalla def na awma doom bu goor bi nga fi duggé dama la daal def ngay sama taw bu goor kon bëgguma nga may ñor ci dara so xifé waxu ci waaji bu xaar kenn so maré dama uddu frigo ba naan lo soxla ci biir neeg bi dama jël bu taggu kenn fofu yam daal ya fa yemale sa bop ubbil na la buntu yépp fofu yam rek ya fa yemale sa bop def na la na comme doom di wuju te man nak duma joxe bop mu ko roti lan suma la xasse japp dal japp na la rek pour toujours te gis na la sa jikko doy na ma neex na ma na xamna na xale bu am yar nga xale bu am teggin ni ku japp sa njangor deug deug bi nga dugg ci biir keer gi ba legui dal gisuma dara luma la meuna sikki xana tejj bi nga tejj sa bop rek lol dal momu met han sax neena ko amna chance jang mané ko nak légui da ngay fi ay cours du soir mo gën ah jang néna jang na ah lolu kay mom lañ doon waxtan légui ni ah lolu kay jeex ma ngi kay lolu moma gënal lim la ci wax rek mo ci néna néna dal mom lu muy fayé moko jaaxal mu ne ko lolu kay wax am nga rek am nga li mo tax waxtan ba ay jeela lolu dem na xam nga nak lo fayé kay bu mu la jaaxal lolu kay so ma ka waxon ba légui kon lolu lijeenti nako bu yagg légui dal bo joggé nga and ak ndey nga sét école bo bëgg jang ko di soir nga lacc lu muy fay bo ñu wax mako da na la topato lol mom jaru ko li ngeen def ci ma rek day na ah wa man wax na la ni fop bul yam bul am ñoru ci man bul am ñor ci man yak ndey ni la yemalé kep nit ki nak bula yalla duggalé ci biir fam yi da nga cey dugg rek waye bu fa duggal ben tank ci biir ben tank ci bis lolou mo bon nit du defantu nit lu muy def rek daf kay def wa defantu mo bon ta nga gor gor lu japp sa place japp sa liggey ndax comme ni ma ko waxe ni ma sa yaay yow rek la yaakar ak sa papa bëgg na it bu soobe yalla ak yoonte ba jant boy genn fi rek nga yobbu fa ndam lo xamni kat
ah dana reuy ndax fagu ne man ben massas baana ha gontu jegul ma mayo legi fam bi jël na la ba duggal ci bi kërëm fa nga doon agné legi fa ngay fanan dab fa aise amuñu ko mais boy xol est ce que suma la xadar da nga gëm xam nga bobu dafa nopp yeenal loolu nga bañu dégg yeenal dama ragane da ngeen leer leer non am sama digënté ak day kan moy xalaat loolu nan novelé ngi ci han yeen xana xam leen ni nday dama ko jappé ni sama rakku ju jëjum loko nday ak bay té daf ma def grand frère ndey hein mais ma bëggon ngeen ñëw kër ga ba fekk ma fa waxuma sax ndey jëlale na mais yaayam daf melni man may taaw bu ko ci kër képp ku ñëw ci kër do suñu la neewul may taaw do ko xam waaw mais dama lay di mer bu baax na musuma ko gis mais lepp lu muy def suba ba ngoon man lay wo laaj ma ci sama xalaat xaaliss man la ci woon lu ma ci waxul du ko def kër gi lepp sama la xolof def xolof li facture courant bi la ak ndox kër gi lepp ma koy dogal defal lu ma xol ci kaw bu ci souf souba ba ngol na dal ko man sama rat wacc ci pelo ci gën gaw nil yaay boy kër gi waxon na len ko boy yag non len nak amna sama rat jarul ngay teub gam niñ lay wax ci serie boy am nga chance bu nga xamanteni kenn suñu amuko boy dam lay ki quoi dam lay comment dire dam lay conseiller quoi du dara entre nous rek la quoi boy am nga lu kenn amul defal lu kenn musul def